xale yu jigéen yi léegi sëy intéressé wu leen li ñu bëgg mooy lan jaay seen bopp comme xam na ne mënul commencer nii di jaay boppam mais dina dem xool seet ku góor dina seet ku góor koo xamante ne dina financer ci moom xaalis gu bëri jëndal ko ay robe yu seer jëndal ko ay yére yoo xamante ne yu seer la pour mariage bi après ku góor ki daal di jeexal nag te xam na ne moom mu ngi doog a dugg ci néegu sëy mais ku jigéen ki am na lu mu denc ci ginnaaw boppam te li mu denc ci ginnaaw boppam yenn saa yaayam mu ngi ci biir papam xolam sedd na ne doomam day am néegu sëy mais yaay ji ak xale bu jigéen bi dañoo am seen plan bu ñu lal yenn saa yaay ji da koy naan bu fa jëlee ëmb de bul ëmb léegi bu tegee weer rek xale bu jigéen bi commencé di sulli ay problème yoo xam ne du jeex mu commencé naan sama famille jëkkër bëgguñu ma du ma lekk une semaine mi ngi nii sama jëkkër du ma jox lekk sama jëkkër mu ngi may trompé ak beneen jigéen du ma bàyyi ma nelaw minute bu nekk mu ngi may laaj sama bopp mu ngi may laaj sama bopp rek te lépp nii muy wax ay fen la te moom ak yaay ji ñoo lal plan bi après mu daal di buux doom ji nag mu ne ko divorcel doom ji bu divorcé nag mu ne ko demal xooli keneen te xoolal ku góor kii ñëwaat moom laajtewul lu xew laajtewul xale bu jigéen bi nu mu toogee moom mu ñëw rek daanuwaat na ci encore bu tàmbalee bu paree di lekk xaalisu kooku nag mu dugg ci divorce bu paree foofu nag mu daal di luyee néeg boo xamante ni da ciy entré góor yi commencé tàmbale di jël xaalisu góor ñi di koy jox yaay ji di ci bëgg sa ngor fu mu dem damay laajte seen ngor fu mu ne looloo tax yéen ngi yàq image yu xale sénégalaises yi ñu baax ñi pap yi war nañu jóg léegi commencé di wax ak seen doom yi bañ a tasati seen sëy yi léegi dafa bari mënatuñ ko di supporter léegi seen doom yi dañ leen a war a déglu seen doom yu jigéen ñi dañ leen war a déglu maa ngi koy gis pap yu bari amuñu kàddu ci seen jabar yi parce que seen jabar yi dañ leen di maltraité te amul kenn kuy wax pour yéen